lamb ja sàjjana te mu lamb sàjjee mbër ya waaf ci géew ba kan moo xew la Sall Ngari production moo ñu woo dimanche 11 mai 2025 fii ci arène nationale fii ñu toog nii fii la lamb ji xewee dina neex dina yëngu animation nag mu ci ànd ak Yamba Ngom la voix d'or ak kan Momo Ngom digne fils de son père. mai 2025 fële ci arène nationale tegal fa mbëri 10 millions de francs CFA waa di ci woo amateur amatrice drapeau bi nag mu ngi ko tuddee président Malick Ngom président du CNG kon lamb jooju war naa mën a neex na président Malick Ngom bu ñu ko tuddee lamb wàcc na wax mu ngi nekk ci lamb yi doxal lamb di soqali lamb kanam surtout rawatina lutte simple bi mu ngi ciy bay waaram ba ñëpp di ko rafetlu mu pare nag mu ngi ci doon monsieur Tamsir Gueye maire de Dayo ak kan monsieur Makumba Diouf maire de Lat Mbengue ak kan Dib Kor Faye secrétaire général parti socialiste waaw di ci woo amateurs yeeg amatrices yi tout droit arène nationale le 11 mai incha allah avec Sall Ngari production animation bi nag mu ci ànd ak Yamba Ngom la voix d'or ak kan Momo Ngom le digne fils de son père le capitaine des capitaines kon lamb jëli dina neex dina yëngu di ci woo amateurs yeeg amatrices si Kambay di ci woo nag poids lourd yëpp ñu leen ci woo poids léger mbër yi ku ñëwul da ngaa daw lamb Sall Ngari production dafay neex te Sall Ngari production moo fi nekk amateurs yi def li nga xam ne amateurs yi neex na amateurs yi kon lambam amateurs yi war nañu ko wuy si di ci woo amateurs yi ak amatrices tout droit arène nationale le 11 mai incha allah fële ci arène nationale ku ñeex du am place dina neex dina yëngu ku fa dëgg ne masa incha allah avec Sall Ngari production Sall Ngari daal moo mën lamb ca jooju lamb